wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida kada fakk xabala kada basa fadala fa dur wala wa nafu jaa'i. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di ziyaare bu baax te di leen ñaanal jàmm saa su ne te di ko sàkku ci yéen di wax yàlla na yàlla defal leen jàmm te defal ñu ko bi jaay sayyidil wujudi wa allama suhud. di leen ñaan ngeen abonné tey partage vidéo yi tey laal j'aime. mbokk yi tey ñu ñëw ak yéen ci kayfiyat gu am solo lool. gannaaw ñu ngi dégmal ay événement yu am solo ci sunu réew yi, xam naa lii dina ci baax incha allah. képp koo xam ne rek bëgg nga am xaalis, yaa xam ñaata nag nga bëgg am. wa man arada fidda falyaqda hazil xawatimi fi xirdaasi wa yaxtubu fi wasadi muradu min fiddatin wa yajalu fi jaybi wa yadamu ala zikri fatihatul kitab marra al istighfarul hayyul qayyum salasa salatul fatiha summa talzam summa ruhaniya insha allahu rabbi. ana nan ngay def? dangay bind xawaatim bi, boo ko mënee ci xaytu xaalis nag moo gën. nga bind ci baytu xutbu bi fi ñu bind muradahuna, foofu ngay bind somme bi nga xam ne yaa moom nga soxla, moo xam 500,000 1 million 2 millions. boo paree chaque jour saa yoo xëyee wala saa yoo tëdd, balaa nga tëdd chaque jour rek nga jàng fatiha benn yoon, istighfar ñetti yoon, salatu ala nabi gomun ñetti yoon. yaa xam loxo bi 1775 nga teg ca jibli ya jël ko ya ilu, waaw nga teg ko ci nga wirdu ko 100 téeméer di adadu xaaf. balaa diirub juróom-ñaari fan yi di mat insha allahu rabbi sunu borom dina la wërsëgal li nga xam ne ci boppam loolu nga fa dugaloon, moo xam nag mu ñëwee tepp wala mu ñëwee benn yoon insha allah. balaa juróom-ñaari fan yi di mat yal na yàlla def ci barke. képp koo xam ne am na lu ko ci lënt mun naa jaar ci numéro yooyu affiché foofu insha allah. nga xam ne bëgg naa leerlu ay mbiram mun naa jokkoo ak ñun ci numéro téléphone yooyu. képp koo xam ne itam bëgg na ko ñaanal ci wàllum ut kayit wala papier wala visa wala passeport ak yu nu mel rek insha allahu rabbi bu jaaree ci numéro yooyu dinañ déggoo insha allah. di leen ñaan ngeen abonné tey partage vidéo yi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.